gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi fii ci xew Padros Mbaye DJ Padros borom i-radio ñu taxaw ki nga xam ne mooy Kheucha borom 2STV ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay mon très cher ami maa ngi lay ziar di nuyu ami chers internautes yi nuyu seetaan yëpp di leen jox seen wàccuwaay ñoom itam. di kontaan bu baax a baax teew fii. d'accord alors sa nawle mooy xew la tey di Padros bëggoon nañu xam exactement sa teewaay ginnaaw la ca jotoon a xewee ñaan ñëpp. waaw fale ma teew ndax bi may doog a ñëw Ndakaaru mu nekkoon ay moment yoo xamante ni c'était vraiment catastrophique dafa nekkoon nit koo xamante ni daf ma mës a jëmmal maa ngi fàttaliku bi ba may fêter sama anniversaire dafa ñëwoon ci benn bés te loolu c'était vers 2019 donc mu ñëw teewal ma yàgg fa lool toog xaar ma donc moo tax tey lépp lu ma jàppoon itam ma bàyyi ko il fait partie des animateurs que j'ai connu bien avant tey may intégré ci télé donc nit la koo xamante ni su ma nitu bopp la man ak moom man dama naan ko yaay sama petit frère man maay sa grand frère tellement que dañuy waxtaane lu ne waaw bésam bii nag bés la boo xamante ni ñëpp ko doon xaar ndax ku ne xam na ni Padros nit ku baax la borom xol bu baax la nit la koo xamante ni amul xolu ki ñaan ci kenn donc moo tax ma teew vraiment ñëw jàpp ci bés bi comme tout le monde ajaf voilà non donc sama gars d'accord alors wax nga seen diggante ñaar lan moo tax nga teew ci et tout ça mais Kheucha bu ñu la gisee ba lañ laa gisaat dafay xaw a yàgg temps yi showbiz bi xaw na metti xaw na danse xaw na doy waar lool noo ko gisee concurrence beeg affaire yi. showbiz ban bi ñu ne nii. di nga ne yow. waaw mais c'est normal on parle de showbiz donc il faut chaque fois que ñuy gis tendance foofu ñii di xëcc fii ñii di xëcc fële. mais lépp ñu def ko rek ci yar ak teggin. donc je crois que loolu ñuy def lépp showbiz la. donc boo demee ba nekk animateur boo demee ba nekk artiste war nga xam ne chaque fois mën nga xëy ñu waxal la wala ñu defal la dara donc c'est fort probable que yooyu di am moi je gisuma ci dara lu ñaaw quoi wax dëgg yàlla looloy showbiz et moi j'aime bien donc day may ñaari camp yëpp peut-être ak ku mën a doon nga gën a mën a forger gën a mën a liggéey xam nga ñu nekk sa ginnaaw. d'accord ñu ñëw ci beneen coow bi nga xam ne itam lëmbi na Sénégal ñi ngi doon xaar Kheucha nekk médiateur ci diggante Mbathio Ndiaye ak Bijou coow li xaw na bari ban analyse nga ciy def. non barki alxuraan est-ce que du bi mu jeexee laa ko gis sax yooyu moom du ma ci wax moom yooyu moom. mais ñi ngi doon xaar nga nekk ci médiateur. non médiateur lan. mais nga dox ci tànki jàmm. non c'est pas à moi de faire ça moi je suis très jeune pour ça wax dëgg yàlla. raison de plus nga def lu kenn deful. te voilà te Bijou suma yaay la nit la ku ma respecté ndax wax naa ko fu ne moom indi 2S nit la koo xamante ni wax dëgg yàlla bëgguma sax di dugg ci ay mbiram di ci wax dara parce que xam naa fi ma teg quoi. donc je la respecte Mbathio aussi c'est une artiste boo xamante ni yàgg naa ko xamee donc amu ak moom benn xaar ma yàlla amuñu benn affaire boo xamante ni lu négatif la sama diggante ak moom donc aw ma leen lu ma ci wax quoi xëy na seytaane moo ñëw rek yàlla na yàlla jubóoli si jàmm yee. Padros laa doon xaar. Padros laa doon xaar jot na. non waxuma 2024 waxuma 2025 dama ne jot na waaw mais Padros takk na kay yéen xaar leen ma rek su may takk di ngeen fa teew. kan ngay takk rek. yow kan ngay takk. man tax na kan ngay takk bu yàgg. takk nga pare. kii laa xaaral mu non ki may takk xam na moom. d'accord. alors sa début gisoon nañu nga doon ànd ak kii di Sidi Diop nga après nga doon ànd ak kii di Wally balaa ma rek nañ jàpp tamit ñu toll nii nee nañ ñu woon Sidi Diop ñu toll nii noonu def Wally rek ñu koy sa début man bi ma invité Sidi yàggul di. gisee maanaam départ am boobu lu tax nga ni ma yow sa début loolu nañ gis nga ànd ak Sidi Diop. waaw parce que nekkoon ñu Sidi Diop waaw ok da nga ma gis may ànd ak Wally. waaw après mu nga ñëw ànd ak Wally non mais peut-être que man awma xaar ma yàlla ci benn artiste Sidi on s'appelle on s'entend bien mosoo ma dégg mu waxal ma wala ma waxal ko damay dem soirée ba tey Wally aussi idem donc je crois que ni nit ku nekk rek foo jóge fu ne rek xëy na peut-être sa wërsëg fa jóge moo fa jeex donc du ma blâmer benn artiste du ma blâmer kenn parce que yow mi média bi nga nekk boo demee ba gisatoo fa sa bopp da nga fay génn ndax xëy na amaana am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni bëgg na 22 médias moom mi waaw mi ngi noonu boo xoolee sa bopp rek da xoolee da nga naan mooy loolu en tout cas du ma ci blâmer quiconque quoi. yaakaar naa dégg nga benn information boo xam ne mu ngi circulé temps yi ñu ne Bass nga xam ne Sosi Molo Bass ak Sidi Diop am na benn xeex boo xam ne doon nañ ko def foofu noonu
manager Bastour muy Sidiru mais nee nañ ci Bastour ma ngi woon foofu ci xeex bi assisté xeex ak au nom de Dieu maa ngi koy doog a dégg billaahi yaa ngi koy doog a dégg wallaahi azim mais est-ce que loolu rafet na si ñaari Will Nims est-ce que loolu rafet na xeex non loolu moom maa ngi koy doog a dégg quoi maa ngi koy doog a dégg xamuma xëy na bu ma ci xamee lu ma leer après non peut-être mais xeex entre ñaari non xeex moom bu dee am dafa am moom lu ñaaw la maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax ci problème mu date ndax war nañ ci xeex Ousmane Bongo jàpp na le 22 Sidi Diop le 22 waaw gars yi duñu wax ci xew mi tuuti mariage bi moom jeex na xam nga sant ci leneen la ñuy wax nii non non Kan problème moo maa ngi jeex bëgg ba leen nga poser takk benn jabar question le mooy waaw léegi kon kay 2024. jeex na comme damay takk jabar le 24 2024 xam nga par respect laay taxawee ak yéen mais c'est Bastour sa jumeau la waaw Sidi Diop am nga relation bu nice ak moom waaw loo ci doon am benn tànk boo ci dox lan lay doon ci ñoom ñaar ñëpp non yëguma coow su ma demee ba yëg ba xam nag peut-être man laa mën naa def samay démarche mais laa moom wax dëgg yàlla maa ngi koy doog a yëg barki alxuraan maa ngi koy doog a yëg billaay mais ça am na loo xam ne mosoon naa si xëy na xooluma ko woon say set da ngaa invité woon Sidi Diop yëkkati ab ñëpp gis ko nga xëyaat ëllëg Sidi Diop ñëw waaw dama invité Sidi da nga ko invité ñëwul dama ko ma defaral ko affiche ñëwul waaw après mais Nims qui t'a dit ça Nims même Ousmane Bongo aussi tamit mais da nga am problème waa ko aussi ah non man moom je le dis à haute voix hein, je suis animateur je suis là avec tout le monde kenn musuma dégg ci lenn mais quiconque ku bëgg a guerre ak man non peut-être sa artiste ngay indil problème parce que man damay liggéey pour ñëpp parce que man maay jël di teg artiste te ñëpp laay teg musuma am problème ak quiconque mais boo bëggee jël sa artiste ñu war ko invité peut-être nga bëgg ko téye après lu ci am peut-être ci yow la man xeexuma ak kenn xulawuma ak kenn I don't know xulawuma ak kenn xeexuma ak kenn Matar c'est un grand que je respecte c'est un grand boo xamante ni on a partagé des moments et que je vais pas oublier c'est quelqu'un que j'aime et que j'estime mais quand même la moindre des choses peut-être bu yooyu amee ñoom war nañu xool neneen lu ñuy taxee parce que man je suis pas là pour Sidi, je suis pas là pour Wally, je suis pas là pour quiconque, je suis là pour tout le monde. Donc je travaille avec tout le monde. ñoom war nañu xoolaat bu baax a baax bu fekkee ne loolu amul. mais est-ce que da nga jàng aussi moo waral waaye man jàng da nga gis ci lenn nga may jàng man ma nekk sama bopp topp sama bopp. émission yi da ngay gaaruwaale de gaaruwaale kat. ah lañu wax daal nee na papa da ngay mais Bess il travaille avec la 2STV donc c'est fort probable ñu liggéey. Et puis dañuy liggéey normal donc amuñu xaar ma yàlla ci kenn moi je suis là pour tout le monde comme je l'ai dit amuñu problème man boog awma problème ak kenn mais ku gars yi nee bëgg na papa da ngay gaaruwaale si émission yi da nga am ñoo faral am ñoo faral yow kan laa gaaruwaale xaw ma nit ñee ko wax kon comme xamoo man xaw ma kon xamoo man xaw ma tontu ci loolu tontu nit ñi man ma tontu non kon xamoo rek xaw ma kon xamoo guerre xaw bi ma wax est-ce que nekkul si waa Subatel parce que wax gis nañ ko à chaque fois waa Subatel bu ñu divorcé ak kenn maanaam si ngay ànd ak ñoom sa bés si nga ànd ak moom juree si non problème bi loolu moo tax kii di Makhtar Diop Subatel wala sa bés saay peut-être man li ma bëgg a xamal artistes yi nekk fii peut-être au Sénégal mooy moi je suis très jeune et puis dama nekk ci sama yoon man xaaruma benn artiste pour poursuivre sama carrière man ñi nga xamante ni man dama leen war a présenter war a ànd ak ñoom gunge leen dans les plus grandes salles au Sénégal aux alentours et dans le monde joué guñ sax grand théâtre donc mooy phénomène yi nga gis nii les vigies et autres man ñooñu ñooy sama star ñii c'est mes grands donc ku ci jàpp ni man ci ñii nga may galgalee non je te dis ah détrompe-toi parce que man defuma ñii samay concurrent wala defuma leen foo xamante ni peut-être awma leen lu ma mën a yokk ci seen carrière ñoom seen carrière defaru na ba pare donc awma lu ma ci yokk awma lu ma ci wàññi kon du ñii ñooy tax man bu ma tëddee du ma nelaw ku ci jàpp ni sa artiste bi nga téye rek yow dina lor xaja tu te trompes xam nga kan ñan ñoo may lor les plus jeunes yi nga xamante ne man ñoom laa fi taxawal parce que je me dis que je suis l'animateur de la jeunesse maintenant vu que je suis l'animateur de la jeunesse yow nga am sa artiste boo xamante ni moom il a plus de 30 ans nga jàpp ni kooku boo ko téyee xaja du dem non là tu te trompes ak ku mu mën a doon ak artiste boo mën a nekk bàyyi leen ñu bàyyi am service parce que xam naa ni après leen neer mooy loolu maa ngi leen di gërëm leen ñëpp jaajëf Betul,
Lii